asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxiru lu war a suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëwati ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ci tegtal du ngeen doyal ci moom duñ doyal ci moom bii defe naa mooy ñetteel yoon ñu koy dalal mais moom bu ñëwee day aj niveau bi yëkkati ko ba mu kawee nga xam ne que waa diaspora bi la yëngal bu baax a baax a baax kooko di kan Serigne Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba Serigne Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba nga xam ne que day waxtaane Serigne Touba ba pare di faj taalibe Serigne Touba di waxtaane yàlla ba pare di faj jaami yàlla kooko di kan Serigne Cheikh Faye moom mooy kii nekk ci dëkk yu ñàng yi yor santu ñàng yi santu saltege bi Serigne Cheikh Faye boo laalee ak taalibe day jël ba mu kii boo demee ci séeréer gi tamit mu jël ba mu mat sëkk moom dina nekk nag réew yu mel ni ay Beneek Maleek Gambeek fu mu mën doon day wër daal yu mel noonu nga xam ne que day yokk xam-xam di indi tamit ñeneen ña fa nekk ci lu mu mën di doon côté yu ñàng yi ay xeetu tul ak yépp di ci dugg sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bu lay seetaan wa bibni mas'udin wa jaahibni salaam xinil bala wa durra aynin wa kalaam muhammadun sayidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min orbin wa min ajami ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima barkeb alquran asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki Tektal TV sunu télé noo ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax barab bi moom sunu barab la sunu dëkkuwaay la defe naa bii mooy ñetteel bi yoon ñu fiy ñëw saa yu ñu fiy ñëwit di fi am mbégte lool ci ñëw gi ñu fiy ñëw ñoo ngi lay ziar bu baax sëñ Cheikh di ñaan yàlla defal la jàmm defal la tawféex defal la sutura yow ak njaboot geeg soxna yeeg ñëpp tey ñaanal sunu mbokk yi nga xam ni ñoo yor wàllu caméra beeg yu ni mel di ñaan yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di ziar ay nit ñu baax lan wax dëgg yàlla noo ngi ñaan yàlla taxawu leen te sàmm leen di ñaanal sëriñ yëpp nag ak fu ñu mën a nekk rek yàlla may leen ijaaba te itam yàlla defal leen tawféex ak xabul yàlla indil leen ay client ba fu ñu mën a nekk di sant ñoom itam di ñaanal ñi nga xam ne ñooy sàkku ji ay ñaan di dem ci sëriñ yi yàlla na yàlla def lépp lu ñu sàkku jëm ci sëriñ yi rek yàlla na ko yàlla sottal barke alxuraan jërëjëf ñuy leen soxna Zeynab Diop tamit bu baax a baax di lekk miskit nuyu nañ ko di rek sëñ Fallou Mbacke Diop di doomu soxna May Diop nuyu nañ ko mi ngi seetaan émission bu baax ak La Fatou ak mami yaayam La Fatou mooy xaritu Zeynab mami ak Bàcc ak Ndoye Bane tamit nuyu nañ ko bu baax a baax ak ñoom Olé suñu dëkk Ndoye ñoom Ousmane gërëm nañ ñëpp ci Tektal TV bu baax a baax a baax ak Lamina sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba ci Tektal TV dalal na la fi ay yoon mais biñ la dalalee wax dëgg yàlla dañ am mbégte parce que man li may wax mooy nit buñ ma dul kalaameeg nit rek damay kontaan te bu ma nit di sant la ki gërëm damay kontaan ba am nit yoo xam dañ naan bàyyil ma woo Cheikh wax ak moom ñii naan bàyyi ma audio la ko ak yu mel noonu te man gis nga jiitalu ma sax ci kuy remercier gis nga nit ñi buñ jàmbatul rek man damay xam ne ñi ngi sant te bi ma dalee invité la ak léegi defe naa benn nit laa gisagun bu invité bu jàmbat te nam jàmbate man ni may doxee damay doxee logique sëñ Cheikh Faye daf ne ku mu ñaanal li mu lay laaj nag seer na lool mais bu dee gisoo résultat daf lay delloo sa xaalis am ci koo xam ne que tamit dafa ñëw mu laaj ko la mu ko laaj seer na mais joxe na ko mais bi mu ko joxee moom daal ay 7 jours matagul mu ngi commencé naan woogun ma fi may liggéey de ci laa xam ne problème dina am parce que et puis tamit am ñoo xam man maay jàpp conseillé waat nit ki mu ñëw chaque jour mu woo ma mën a ko noo tee nga teey parce que lii rafetal mu jeex bi mu demee ba naan sama xaalis ak yu mel noonu yow nga ne da nga ko koy delloo sax parce que nekkoon nga ci lu jàpp loo xam ne que jotuma la moom it jotu la xëy na bi ma la jotee ma wax la ko nga ne ma bàyyil kay léegi ma dugalal ko xaalis façon yi ma ne ko non balaa nga koy dugalal résultat moom ëppal solo est-ce que doo jéem a fexe yónnee ko dara te moom waxoon naa ko loolu de avant parce que am na ñoo xam que dese nañ gëm ñaanu distance maanaam ñaanu distance même bu baaxoon duñ gëm ne yow la quoi moo tax est-ce que boo ko mën a yónnee lu baax lu mu laal mu gën a kii est-ce que fu mu toll mu mën la wax quoi ba pare ne la wax ko ne ko Cheikh Talifa ma wax lii ndax waxoon naa ko avant ma di la ko wax. ndax waxoon naa ko avant ma di la ko wax kon loolu mooy li ma gënal mooy nit ki li muy wut mu am ko ba pare moo gën muy séentu ne waru koo am rek day delloo leen ko kii woon ndax wax bu nu wax ci télé bi. parce que tamit nit ñi am na ñoo xam ne que boo toogee ne diw mosuñu maa kalaamee yow rek faaw ñu lijjanti nun kalaamee loolu tamit day am moo tax te man nag gis nga muy sëriñ di ki soxla sëriñ ki gën a jege dëgg dama koy protéger
bu ma la xamee ci fukki dëgg du ma la gisal benn bu ñuy wax rek ma basé wu ci loolu. am na sëriñ soo xam boo naan ma diw balaa ngay àggale ma ne la ko baa jëkku la xaw naa ndax xam naa ne dañuy def bêtise moom mais boo ma tuddalee ku baax maay doon avocat bi kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax kooku yàlla kii nekk Amérique du ma tudd turam tey liggéey fu mag rek nga comprendre bu baax a baax a baax a baax maa ngi ci sa mbir ba nga gis résultat wala nga jot sa xaalis incha allah ndax moom loolu la wax te loolu lay def bu soobee yàlla. sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba xaaral ma joxe numéro bi balaa ñuy sori comme léegi numéro bi defe naa bu Mali bi doxatul ndax dafa ne bu Mali bi WhatsApp bi mën nay dox mais appel normal bi du dox te bu demee fekk demul Mali doo ko jot kon dafay xaw a difficile trop daal mais kon da ngay woote ci 75 830 94 08 leer na daa bii mooy WhatsApp bi direct moom fu mu mën di nekk muy Mali Gambie Burkina ak États-Unis Allemagne fu ne da nga koy jot 75 830 94 08 beneen bi 00 220 240 86 49 bu dee da nga nekk Gambie jërul li ngay def indicatif yow da ngay woote noonu directement bu dee nekk faneen nag da nga def 00 220 240 86 49 ñaar yëpp am na WhatsApp nga dis ko sa soxla lu mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba leeraloon na ko ci émission bee ne moom ba mu tudd soldaaru Serigne Touba dafa yàgg te keneen ki beneen soldaaru Serigne Touba bi ñoom ñaar ay mbokk taalibe leen benn la na ay mbokk deret sax kay. ay mbokk direct la. kon da fekk nga tudd ko daal pour mu leer. waaw lu jiitu mu koy tudd moom fekk na man tudd naa ko bu yàgg. nga tudd ko bu yàgg. waaye tur yu bari it wàññiwu ci dara daje gi itam wàññiwu ci dara. wàññiwu ci dara. ñëpp bëgg lu baax la. kon sëñ Cheikh kii Samb soldaaru Serigne Touba nan Samb. Seydina Mouhamed Samb soldaaru Sëñ Touba. sëñ Mouhamed Samb soldaaru Serigne Touba. muy ku baax yow sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba. ku baax la wax dëgg yàlla. ku baax la am na lu mbokk ak petit petit looy mbokk soldaaru Serigne Touba. waaw. ah rakkam mooy jabaru Tijaan rakk ñu mu tudd. Buri kon ñu ngi nuyu Buri Samba ak ñëpp ak ku bëgg Serigne Touba rek bu baax a baax a baax kon kii mooy sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba toppandoowul tur yee tombe ku ne yor sa tur mais bokkut ak dóorkat bu jël turu kii ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ndax moom mi ci boppam keneen du koy dóor jóolaal turam ne moom mooy moom kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax dafa am feebar boo xam ne que dafa sonal ñu bari te nee nga daaj bi nga depuis nga jaar Tektal bokk na ci li la lu ëpp lu lay sant moom it mu ëpp loo ci am résultat moo tax ma ñëwaat ci muy wàllum néew kàttan waaw néew kàttan mooy góor buy gaaw a yegg ku dul bëgg ci sëy ak ku dul am envie sëy ak koo xam ne que bu sëyee pare bu sëyaat daf koy të xeet yooyu daal ak ku nekk mag ci wàllum sëy yëpp nga ne domaine boobu moom sa domaine la te bokk ak ñi yor garabi tubaab di ko rax garabi wolof. alhamdulilah sant yàlla kooku moom sëñ Cheikh. waaw bokk na ci li ma gën a sant yàlla mooy ñëw naa ci sa barab bi ñaari yoon. dégg gu ma ci ku jàmbat. te it am naa ci lu ne. maanaam nit defal na ma ki teraanga ju ne. nit jox na ma ci lu ne ngir. ab sëyam da cee waroon a tas. ndax kër gi moom bu neexul sëñ Cheikh. loo mën a jox soxna si du bég. boo ko joxoon oto bégut boo ko joxoon kër bégut loo ko mën a jox te kër gi neexul bégut. te daa bokk ci sarti ab sëy. askinuhunna min haysu sakantum ba alxuraan di wax ci suuratu talaaq yi bu ñu jëlee baatu askinuhunna mooy as sukna da caa bokk dëkkoo sa soxna saa yow mënta dëkkoo soxna si dañ laa appal ay weer sariya wax la nga dem faju ji faj mooma soo ko mënul rek wala boo mënta wér soxna si moom daa war a génn kër gi wuti beneen borom kër léegi nag ngor moo ko fay bàyyi waaw bu dee muñu ko muñ su ko mënee muñ ngor a ko fa bàyyi ak aada waaye ba tey du diine de ngor la ak aada waaye ñàkk a mën a dëkkoo sa borom kër kooku diine amutu ca soo mënatul rek bàyyil ñaman jël saa yoo mënee muñ rek kooku ngor la ak aada xam ndax dégg nga maam déet moo tax loo waay man ba man di dëkkoo rek na nga ko def daa bokk ci sëy bi jigéen mën nga koo bañ a joxub dépense muy kurti ba am lu mu dugal ci kër gi ñu lekk jigéen mën nga koo bañ a solal mbubb muy tegg ay natt di solal boppam di la ko sagale jigéen mën nga koo bañ a wutal dara ci néegam muy tegg ay natt di def ci néegam di la ko sagale waaye nag dëkkoo moom soo ko mënta defal faneen fu mu ko defee ti njaalo la lu ne mën na ko wuti faneen indi waaye ñàkk dëkkoo moom faneen fu mu ko defee ti njaalo la kon nag faaw ñu góorlu ci kër gi di neex man nag yàlla damaa dimbali ma yor ci lu wér loo xam ne wax naa la ko fii ne la juróom-ñaari garab la yu ñu composé su ma ko jeexalee boo ma joxoon milliard boo ñëwee ci man dama naan la mënoo ko ma ko am li fekk génnu ma réew mi li tax mu wér ba ñëpp di wax wér gi mooy boo ma tegaloon ay milliards te fekk garab gi néewu fi dama naan la mënu ma koo am li fekk génnu ma su ma ñëwee itam ba toppatoo ko ba mu noppi dama lay xamal ne garab yi noppi na
nangam laa ci yor lu toll ci nangam. su fekkee jeex na soo ñëwaatee da ngay muñ ba wuti jiwaat ko. waaye li ma mën a garanti. ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Sëñ Tuubaa day wax ni. wax dëgg jërul giñ. boo doxee ren ba déwén nit ñi danañ xam ne nga doon wax dëgg la wala du dëgg. alxaqu saabitun wa amma albaatilu fa in ala fa saayiqun wa saafilu. li ma mën a wax daal mooy képp ku ko jël. boo xëyee fajar da nga woote. bu dee ku tële woon la. 21 jours laa la may. mooy ñetti semaine. semaine bu njëkk juróom-ñaari fan. yeneen juróom-ñaari fan ñetteelu juróom-ñaari fan bi. muy ñaar fan ak benn. sànnil garab gi li ci def sànni ko. bu ko neexee maye ko wala. bu la neexee maye ko. kanee nit bu mu la jox looy jëfandikoo. bis bu yàlla sàkk nag bis boo tëdd guddi amoo envie sëy sa soxna. wala ngeen sëy nga gaaw a wàcc boo xëyee woo ma delloowaat la xaalis ba ma joxoon. sa loolu da koy yóbbu kañ. maanaam mën na la yóbbu 90 ans. 90 ans nga dund juróom-ñeent fukki at bu fekkee yàlla may na la nga mën koo dund. dootoo tële ci kawab lal. te lii ma la wax am na ñu ma ci jaaral am na ñoo xam ni dund naa ko ak ñoom te xam nañ li may wax ndax ci télé laa nekk. képp ku ma ko jox nga jëfandikoo ko. saa yoo koy jëfandikoo di man waaye saa yoo ko bàyyee ci ñaar fan ak benn yi. diggante bi nag soo ko fi bàyyee am nga problème parce que traitement bi jeexul. waaye dee ko jëfandikoo ba mu am ñaar fukki fan ak benn. nga bàyyi. garab dafa wax wala nga xam. amul lu ciy wax. garab nag du neex. ndax lépp lu ñuy jëfandikoo muy faj rek du neex waaye garab gi moo kafe gooy naan ñoo yem. amul lu ci wex. ku nekk bitim réew da nga ko jox composé bopp wala ndox mi. dama lay jox nga composé sa bopp ne la defee ko nangam du ndox de. parce que bu ma la joxee ndox man ngaa sikki sàkkal li ma lay jox lu mu doon. te it mën naa dugg ci biir mu jural la gàllankoor te sëriñ yu bari ñi ngi am problème la koy waral mooy. nangam lañ jox nit keneen jox ko nangam mu am ca problème mu ne kii ma joxoon lii moo ma ko teg te fekk mën naa am sax du kii. kon yow ma la diggee yow lii nga yor nii du ku tëlee kese ko soxla maanaam ku ci bañ a mas a àgg sax mën na ko am. képp koo xam ne góor nga romb ñaar fukki at parce que fi mu ne nii liy joxe néew kàttan dafa bari. lekk yi dana ko joxe. sunu tayal gi dana ko joxe. yu ñuy jëfandikoo dana ko joxe yu baree bari yoo xam ne mën nay joxe néew kàttan ndoxum sit dana ko joxe. feebaru émérite dana ko joxe. diabète dana ko joxe moo tax bu amee ñaar fukki at rek. di xoj ji jëm ñaar fukki at ak juróom. même boo amul soxna. damay wax ni fagaru moo gën faju. góorgóorlu ci jéem koo am jëfandikoo ko ñaar fukki fan ak benn moom sa bopp. ci gàttal 90 ans yi ci heure bi mu ko jëlee lay commencé wala léppam 90 ans lay doon moom bu fa àgg. boo gisee man la 90 ans mooy mag mu dund 90 ans moo yombatut. yàlla na ko yàlla defal sunu yaay yi ak sunu maam yi. loolu la ñëpp ñaan. waaye Tektal TV maa ngi def émission maa ngi lay rappeler maa ngi def émission dama fàtte woon def silence yi ok waaw jégalu ñuy seetaan ok. mag mu dund 90 ans moo yombatul. moo tax ma takk ko ci 90 ans. waaye bu dee kuy dund téeméeri at la. incha allah téeméeri at yi du ci tële. bu dee kuy dund ñaar téeméeri at la. ñaar téeméeri at yi du ci tële. bu dee kuy dund ñett téeméeri at yi du ci tële. damaa gën a jàpp ni rek. mag moom su demee ba am 90 ans soxlaatul sëy bi. moo tax ma takk ko ci 90 ans. ok moo la déggee tey par exemple kon loolu ku ko am ci bitim réew bu ko xasee jël ba utiliser ko ba pare même bu xuloon ak yow sax affaire am baax na ba pare. am nañu ci dëkk. am na ñoo xam ne dañ koy jël xuloog sëriñ bi ndax am na ci ko ma dal koo xam ne yaakaar naa xam nga ko. laata mu koy jëfandikoo. man waaw foofu dama fi bëggoon ñëw am na ci koo xam ne que kooku daf maa yan li naan kuy sangu géej nga naan ko bu ma pëndal nag dëgg kooku moom moo nu yàpp waay. waa ji jàpp na wax ma lu ne sa kii mu dépassé na ma dépassé sëriñ bi may maslaa di rafetal muy ëppal rek dem ba di yónnee ko garab gi man nag jàmbat bu mel noonu moom mësuma koo gis léegi jël garab gi mu baax mu ne léegi li may sëy dafa ëpp lii dafa ma ne ko yow nag sëñ bi. ma yónnee vocal boobu damaa ree ndax da ma ni may maanaam yëf yi da nga maa waxoon ni ma juróom-ñaari fan wala ñetti fan. man benn fan laa am gis naa résultat. te léegi sëy bi may sëy dafa ëpp. maanaam nu raw na ma ko bëggee woon. ma ne ko sëñ bi yow koy sant yàlla waratoo jàmbat. waaye dafay bari ci nit ñi sëñ Seex te fi ne bari na ci nit ñi. ñoo xam ne buñ jotagut jàmbat. waaye bu nu jotee doo leen dégg. léeg-léeg ngay jëflanteeg nit. kooku boobu laa ko mujjee dégg bis bi ma jàmbatee jàmbat boobu noonu. boobu laa ko mujjee dégg. ñoo xam ne buñ dee jëflanteeg yow su baaxut rek nga dégg leen. danañ la dégg mbaa ñu dégg télé bañ doon seraan yi. danañ dem ba ca kala invité woon wax ko. waaye bu yàlla dogalee ñu gis. duñ ko wax moom te duñ la ko wax. bari na ci nag du jeex du xaaj. waaye sant yàlla ba jàmm mooy umpe. koo déggut mu jàmbat la rek xamal ne mi ngi ci jàmm. koo déggul mu jàmbat ma xamal ne mi ngi ci jàmm. waaye ñaare maa ngi sant nag ñu gore ñi nga xam ni. lépp lu ba jëflanteeg ñoom danañ ma waat téléphone. ne ma ay la yéwén day wax dëgg day ñoo ngi sant yàlla. jaar naa fu baree demoon naa ba découragé wu ci wàllu ñaan waaye bi ma jëflanteeg yow sant naa yàlla. bari la naa ci ay résultats. noonu la amee itam ñoo xam ni ba léegi seen i mbir jàppandeegul. noonu la ci amee ñoo xamante ni itam ba léegi dégguma leen imma shakiran wa imma kafura mën naa am baax la nañ mën naa am baax la wuñ waaye lu ci mën a xew daal
maa ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala ca la ma waxoon ku ma ñaanal mu jàpp maa ngi sant yàlla di la sant la yàlla yow mi ma ñaanal ku ma ñaanal jàpp dit nag ngir yàlla nag ma ko waxaat ma dégg ko su ko defee ñu delluwaat la sa xaalis mbaa ñu defaraat la ganeen ñaan bu soobee yàlla borom bi subhaanahu wa taala. macha allah jërëjëf sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba numéro yi mu ngi noonu ci écran bi kon ngeen dégg ko koo xam nag wàllum ngóora soxal na la rek dégg nga lim ci wax bu baax a baax nee na lim ci yor te day dalal xel ni mu ci yor nee na loo xam ne que mën na laa jox sax nga composé sa bopp gis ne raxul garabi tubaab raxul garabi pharmacie comme yeneen kii yeeg yu mel noonu ngir bàyyi ko xel te nee na boo ko jëlee 21 jours dootoo ko gaaw a soxlawaat bu baax a baax te kon du compliqué daal jërëjëf sëñ Cheikh Faye kon wàllum ngóora leer na léegi xale nag da nga ne wàllum ngóora dafa am beneen boo ci yor te dafa am bu may demandé tamit boo xam ne que koo xam ne que xale bu bagage yi tuuti mu gis ne fii mu toll nii war na ko weesu ak nga jaaraale fa rek mag mu bëgg tamit yokk awra mu am ñoo xam bu ñu déggee nit da koy def moom waxu dof lañ koy jàppee daal. man de sant naa ci yàlla sëñ Cheikh dafa am yoo xam ne daa yombut a gëm. nit dana jëfandikoo yu baree bari du ca gis dara. mu xëy nga toog ci télé ne ko lii ma lay jox. soo ko jëfandikoo da nga gis résultat danaan ñëpp a yem rek. waaye nag damay wax ni bu yàpp yëpp meloon na res. paaka du ca am aw yoon. nit ñi moom mënuñoo bokk yem ni baaraam yi wute noonu la doomu aadama yi wute. waaye sëñ Cheikh maa ngi lay seeral ni. képp koo xam ni bi nga juddoo dañ laa xool. ngay màgg ñu lay xool ngay dox ñu lay xool ba nga làq juróom-ñetti at mbaa fukki at ñu xool xam ne lii nga yorkat war ngaa am lu ëpp lu toll nii loolu dara waxaan moom moo koy def waaw rab rek moom moo koy def ñaari rab mooy jël li nga yor jox la loo toll loolu da ngay dégg léeg-léeg ñu koy wax diw daa yóbbu sama bagage da ngay dégg mbedd mi ñu yóbbu ko te bagage yi maanaam rab da koy def léegi nag su ko rab defee kooku da ngay boole ñaar sëñ Cheikh da ngay faj rab bi ba noppi génne waatal ko awraam ndax awra bu dugg la rek fi mu toog nii fi ñu toog maag yow mën naa ko fee def bu dee koo xam ne gisuma ko mën naa koo jox lu mu jëfandikoo mu toll la ni mu bëgg du lu ñuy diw nag bu dee mag la ñuy wax waaye bu dee gone amut luñ koy diwal amut produit mën nga toll Sénégal mu nekk Italie nga dindi ko wallaahi barke alxuraan mu daj waaye nag du ñàkk mu jëfandikoo loo xam ne mbiru rab la ba pare li ci des pour mu génn moom fi ma toog mën na maa toog génnee ko bu dee nag wàllu mag la mag moo xam ne daa fawee awram ba awram dellu wala rab def ko wala sëy bu bari def ko kooku moom dafay aajo ñu jox ko loo xam ne daf koy jëfandikoo ñetti yoon ci bis bi juróom-ñaari fan lay am su ko jëfandikoo juróom-ñaari fan loolu moom bu ma waat man sëñ bi mooy xool bu fekkee natt na boppam mu toll ne mu bëgg baax na bu fekkee mi ngi yokk waaye li muy yokk da koo xeeb na continuer foofu itam damay teel a wax nit ñi ni awma fa problème ku ci am problème yaa ko yóbbee sa bopp mooy kem ni nga bëgg mu toll ko yaa ko yokkee noona amut bant ba mooy jox ma lay nattal amul dara su yokkee itam du wàññi ko waat amut dimbali ma def ko nangam yaa yokkulu yow ci sa bopp jox nañ la li koy yokk saa yoo tollee ni nga bëgg bàyyi ni nga koy utiliser ba du lu compliqué yu mel noonu parce que am na ñoo xam ne que bu nekkee ci émission yi dañuy jël engagement bu diis mais ci suuf dañuy kii parce que du ma fàtte mukk am na benn député bu mas a ànd ak fenn mais naa bañ naa ko comme sëñ bi comprendre quoi sëñ bi daal na ma koy waxee ne ko noonu la koy yokkale awra moom boobu balaa ñuy pare man xam naa ne lii du mën a nekk ndax na mu compliqué loolu moom ku xëy liggéeyul sax mënu ko mënul am jot googu daal moo tax bëgg xam ni nga koy defee ñetti yoon ci bis bi ba du lu difficile. waaw difficile na difficile ndax lu baax yombul waaye li tax ma xam ne difficile mooy mënees na koo def ci genn guddi. ci genn guddi waaw. man ngaa xëy ba wàcc. ci genn guddi gi nga def ko ci ñetti yoon. nga def ko ci ñetti yoon. man ngay xëy bala ngaa xëy nga def ko boo añee ba pare def ko bu dee koo xam ne barabu liggéeyukaayam fa lay yendu man ngaa bàyyi ba ñibbisi ci sa kër. ci même guddi gi nga def ko ci ñetti yoon. xam nga kon loolu difficile. bi mu ko def dina sëy wala du sëy. waaw li ci gën mooy mu sëy ba noppi door koo def. mu sëy ba pare door koo def. waaw loolu moo gën. moo gën ndax daa amaat yeneen yu ci ne. mooy loo xam ne su ca xasee ba tab bi. même bu fase amee njaaloo dana am après. moo tax mët a def maanaam même bu yàlla dogaloon ngeen dem ba seen diggante yàqu. maanaam soxna soos yi nga bàyyi. mu am beneen borom kër du tee foo nekk yow góor gi dana la wëri. dina la wëri. waaw te loolu ak loraange la ndax yàlla moo bind takk. moo bind ak tàqalikoo donte bañ na ko nag ndax yàlla nee na abgadul xalaali at-talaaqu li ma gën a bañ man yàlla te daganal ko mooy ak fase waaye ànd boo gis tàqalikoo mën na ca am. waaye ginnaaw bu amee ba noppi itam te fekk da nga ko daan def ba noppi di jotee sa soxna. moom fu mu nekk dina la wëri. dina la wëri jeex na kon dégg ngeen ko boobu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax kon ci wàllum ngóora la ba léegi moom daal nee na indi na assurance ci côté boobu bu baax a baax a baax mbir yi nag dina seer mais dafa teg garantie mooy da ngay gis résultat wala mu delloo la sa xaalis te mën naa doon seede bu baax a baax a baax kon képp koo xam ne que bëgg na ci loolu rek
bindal gaaw defal 77 75 830 09 non 78 75 830 94 08 75 830 94 08 numéro bi am na WhatsApp mooy international bi fu mu dem da nga koy jot. beneen bi indicatif bu Gambie la boo nekkee Gambie nag da ngay woote direct noonu 00 220 240 86 49 77 00 220 240 86 49 sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba nekk ci Touba nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp Touba fan nga ci nekk. Mbusoobe. Touba ca Mbusoobe. ca arrêt taxi ya. arrêt bu mujj bi rek. boo fa taxawee boo nee kër sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba ñu indi la ci. ñu indi la ca kër gi. bu dee nag dina faral di nekk Dakar mais du fi yàgg da nga koy woo rek bu fi nekkee mën na fi def ay ñaari fan ñett ngeen gisante bu fi nekkul tamit bu nekkee Touba bagage yi ak jumtukaay yi léegi foo nekk say bagage mën na la faa fekk ndax ci lu gaaw bu baax a baax sëñ Cheikh Faye dafa am beneen boo xam ne que tamit da nga koo doon wax ci émission yi nga am nga ci résultat yu bëri mais am na ay quelques yu la ci të yu jàllagul moom dafa doon sëriñ boo xam ne ni mu wax ni muy demee noonu lay demee quoi muy wàllum nopp nag am na ñoo xam ne que xaddi nañ ci ndax gis nañ ne ni ñu ko yombale ni ko yenn sëriñ si yombalewul noonu daal ndax xëy na sëriñ soos ci boppam sax mën nañ bëgg lu sottiwul daal kon léegi yow nga assuré ne wàllum nopp moom da nga koy garanti am na ñu la ci të nag mais bàyyeegoo ba léegi mais ñi ngi ci am ndam mu ëpp ñëwaatal ñu ci bu baax te da nga ne nopp bi li tax ku lay të nopp bu 24 heures nga wax. waaw damay am nopp sax ci 2 heures de temps léegi. 2 heures de temps. waaw léegi am naa nopp yoo xam ni. mën naa koo liggéey fi ma toog bala ma àgg sama kër borom woo ma ne ma sant na yàlla. yàlla xam na ko. kon kun bloqué ba jëluñu ko bu la neexee nga ne ko wooteel. fa ñu toog. fa ñu jërul woote fa ñu toog kooku mën na koo woo. dama koy am. waaw jigéen ñi boobu leen gënal moom ñu woo leen. waaw waaye itam damay am kumata lool léeg-léeg. léeg-léeg ma am koo xam ni. xëy na la ñu ko bootaale. mbaa mu am ginnaaw. mbaa mu am gàllaaj wala mu am rawaan bu soxor bu koy protéger. mën na ci di liggéenti loo jàpp ni soo ko defee mu jàpp nga di ko def du jàpp léeg-léeg mu dal ma. waaye itam yàgg-yàgg liñ naan taal bu tëw tàkk wet gu ne dañ koy uppee. su borom teeyee ma teey rek la mu bëgg dana ko am. ndax ala kulli xaalin dinaa ko jàpp. bu yàkkantee ma delluwaat ko xaalisam. waaye ñaare ya fukk yoo wàññi juróom-ñett ñi am na résultat wala juróom-benn ya wala juróom-ñaar ya. defe naa ñu gën a néew ñi ñoo amul résultat tey it am nañu ko ci am dama ko déggut am nañu ko ci am dañ la koy wax carrément ni la yokkal ñaan yi gisaguma am ci ñoo xam ne doo leen dégg waaye lu mën a xew rek mooy am naa nopp goo xam ne sëñ Cheikh su ma ko liggéeyee fi ma toog balaa maa àgg sama kër borom am ndam am naa ci yoo xam ne su ma ko liggéeyee balaa bis baa dellu si maanaam heure boobu balaa dellu si waat muy 24 heures borom am ndam am ci yoo xam ne ñetti fan am ci juróom-ñaari fan am ci fukki fan ak juróom gën ngaa bari daal maximum ñeent fukki fan ku ma ko liggéeyal amoo la nga bëgg ci fànn liggéey yëpp nag ci noob yeeg bayre yeeg néew kàttan nag lu ma la limal ci àdduna rek lu ma mas di ñaan su amee 40 jours borom gisut booba génnu delloo waat xaalisam ngi delloo ko insha allah masha allah jërëjëf sëñ Cheikh Faye dégg ngeen li mu wax bu baax a baax am na koo xam ne que moom dama ko naroon woo sax mais naa ko jéggal Gàlle Savané moom day témoin di wax lu rafet booy def émission woo ko ma kii ko ndax day ndeysaan ndax lii ma ne man wax sama xel mu ni sa daaj baax du ndamam nit moom wax dëgg yàlla say résultat bu ñu koy wàññi rek day kii parce que moom dafa jaar fu bari ba bari di ma def audio yoo xam bu ma ko tegoon fii rek nit ñi yéemu quoi mais kon di wax ne man du ma defal nit témoignage bu dul dëgg lu ma wax rek ne bëgg naa ci kii dama koy jàllale ci kaw kii nag tudd turam ci kaw dafa garaawul mais bu doon keneen dama naan am na ku nekk Italie wala Espagne wala nangam rek côté ko comme noonu quoi moo tax yàlla barkeel bu baax a baax daal ci ndam yi bu baax kon nopp moom am nga bu 2 heures de temps boo xam ne que nit ki moom da nga naan ko wooteel mu wooteel léegi gis lim soxla. ci lu wér am naa ci yu wér yoo xam ne gis nga ñi ngay wax témoin am naa ku nekk ba Angleterre xam nga turam xam naa turam bi ma ko waxee ci yow laa jëm si dani ma bu la neexee boo àggee woo ma jox ma ko su ko neexee ñu def ko direct ne ma juróom-ñetti ñaan laa seqoon ak yow juróom-ñetti yépp gis naa bu tudd da ngay woote rek ne ko nangam rek mu wax nii ne ñu xool ko alhamdulilahi rabbil alamin abonné leen Tektal TV bés furus bés kolos bi émission bu ñëw ngeen am ko des defe naa soxna la moom njortu naa ni itam xam nga ko tudd nga turam moom it bañul ko tudd turam moom dafa wax ne bu la neexee mën nga maa woo téléphone waaye daal suñu Cheikh li ma la mën a wax mooy képp ku ma jëflanteel
bu soobee yàlla dana sant yàlla borom bi subhanahu wa taala. dina sant bu baax. kooku aw ma ci benn sikki sàkk ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mamadou Sow Allemagne moo Moustapha Mbaye Allemagne Cologne kii gërëm nañ tam Ousseynou Ly Allemagne suñ lépp waa Allemagne gërëm nañ waa diaspora bi ñu bëgg Tektal TV bu baax a baax Dieynaba Jabaate Icon International mooy Babacar Diop borom Parcelles unité 12 gërëm nañ ko Icon International nuyu moom Vinicius ak Militao ak ñëpp. xam naa daa nekkul ci ligne bi bu nekkee ci ligne bi dana woote. dina kii léegi non léegi ñu dem ci kon daal nopp moom noonu nga koy lijjantee ci lu gaaw. ci kàttanu yàlla borom bi subhaanahu wa taala. ci kàttanu yàlla na ci yàlla def jàmm bu baax a baax léegi ñu ñëw tamit ci prostate mooy benn xeetu feebar xeetu prostate ak infection ak yooyu mooy di tuuri ndox lu bëri ak dem ba nit ki mën a àgg ñu koy jox bracol muy tuur ndox yooyu dafa ñëw. déedéet kooku ma bañ a wax tuur na. waaw kooku moo nekk état yi. allo salaamaaleykum. waaw soxna si. waaw kii da ngay def témoin ci kii sëñ Cheikh Faye ñu ngi def émission nii de. loolu ci tënkal ci 45 secondes rek ci moom liggéeyam bëgg nga ci moom. macha allah. réseau bi muy daw allo. bi nga ci liggéeyam daal. non xam nga sëriñ du ma bëgg mu yem ci baax kese de maanaam jëflanteeg moom nga bëgg carrément bëgg nga ci moom. da ngaa bëgg loolu laa soxla woon. macha allah dafa def nga gis. te yaa ngi Espagne. jeex na man kay ma xam sa bi ngay dugg ci moom ak yépp. ci man la jaar. ndeysaan. ndeysaan gëm naa la kontaan nañ ci xaaral ma jox la ko kon mu ngi jërëjëf keneen kaa ngi doon woote sax de keneen ngi woote jërëjëf kon gis ngeen man lii laa soxla ci liggéey nit boo xam ne que boo ko jàppee dootoo ko bàyyi di nga ko gërëm parce que tamit nii ma bëgg nii am na sama benn xarit naa wax tur bi rek Italie la tudd Cheikh la tudd tur ba amaat na Diop après amaat na ay mbay ak yëpp noonu benn sëriñu ko dóor presque ay 7 millions nangam affaire bi metti ma parce que tamit sëñ bi dafa def bi mu ko waree dóor sëñ bi dafa coupé relation man ak moom nga xam ne que du ma mën a taxaw di wax ak moom yooyu mu téye kee fee nag corox la kee tamit waxuma li xew muy dem di dem ba àgg si fenn fi ma ne ko boo ma ko waxoon sa ay doo àgg fenn fi léegi maam lu ma metti moom lu ko metti gis nga tey am na ci ñoo xam ne que daal mooy loolu tëgg seen ñax benn yoon naqari benn yoon mais loolu dara jaru ko nii man maa lay indil ki lay jëriñ maa lay indil ki la lor yéene bi ma am rek mooy ku bëgg mais lu waay def fii di nga ko gis waaw man moom ku doon dóorkat ba mu kii ba mu tuddee turam dama naan la moytu ko parce que def na kii lii ak lii man séentuwuma sëñ bu ma may xaalis séentuwuma client bu ma may xaalis dox ci diggante bi jàmm am rek laa soxla daal mais nii ngay def nii nga xam ne nit ñi ngay jëflante yow ñu ngi kontaan loolu laa bëgg keneen a ngi nii allo salaamaaleykum daa mel ne de waa kilifa gi sëñ Cheikh Faye da ngay am témoignage boo koy defal waaw ko bul tudd sa tur ay code la voilà maa la raw waxal bëgg nga rek ci moom liggéey ba bëgguma tudd sa tur waaw waaw ku ma génne rek nga testé ko da nga may joxal mbaqus ndax bëgg ci moom barke rasulullah lii laa gëm nag et kuy envoyé sama tur dëggantaan Cheikh Diop la de. ñu ngi lay sant bu baax yaa ñu andil ñu baax ñi yaa ñu andil ñu bon ñi mais man koo fi indi dinaa ko testé su baaxee dinaa la ko wax. jeex na waaw loolu naa ci kontaan billaay. Cheikh Faye moom macha allah moom. macha allah numéro 1
ci kaw rek ci kaw. non damaa xool numéro bi rek xam ne yow dama laa xam moo tax ma bañ nga wax sa kii mais comme bëgg nga rek man lii mooy sama àtte daal man fi nekk nii moom comme di nga ma wax ñu bon ñeeg ñu baax ñëpp mooy loolu. ma ne la xaaral ba weer bi dee rek incha allah dinaa la yónnee dara. jeex na kon déggeel ko kon du ma ñaan surtout xaale ma jaxate kala laa du ma sonal kenn mais ku ma jox nag ma jël mais ku koy teg ci yoon lii nag gis nga nag jox bii nii jox bii moo ma neex boo xam da ngaa bëgg di ma jox boobu moom bu ma koy mayee sax du ma ko maye na maye leneen loolu laay lekk quoi parce que dama ci kontaan ndax xaalisu résultat la yal na yàlla bëgg gis nga ndam ci moom ci yëpp daal loo jëflanteeg moom lu ne jeex na loolu laa bëggoon xam billaay yal na yàlla barkeel kontaan na yow itam yàlla yokk barke bu baax a baax macha allah ay code la bul tudd turam de ay code la jërëjëf kon gis ngeen lii mooy mbégte Tektal TV am na ci ñoo xam ne que seen bu mën a gisu sëriñ fii gisuñu ko Tektal duñ ko wóolu dañu ñëw Tektal moo tax li may dugal Tektal naa ko sàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax pour du ku ne fi toog di wax. ma xamal la itam ni lii li ma ci am. waaw wallaahi mën na téeméer barke alxuraan. macha allah. maanaam bu dee ay audio. la ma am ci audio témoignage. ëpp na ñetti téeméer ëpp na ñeent téeméer. bu dee ay appel. ay wax ay seede. nii mu la wax nii dana la defal teraanga. teraanga ju ko raw la ma defal ci màggal Tuubaa gi. ndeysaan. ngir mbégte mu am. damaa jékki-jékki rek mu woo ma ne ma xoolal sa téléphone ma xool fekk ci lim bu bari. boole ko di ko boole di wut ay yére ngir samay doom. di jox samay soxna. lu mu gis mu rafet rek mu jox ma. ndax dane ma fu ne dem naa fa. jëlee naa nit sax indi ko ci réew mi ma nekk ngir bëgg ndam. te taxut ma am ca ndam boole naa nit ak i nit te aw ma ca ndam. waaye ñeme naa laa boole ak ay nit. ñeme na maa wax ca kaw itam te danaa def audio bu gudd ñëpp dégg ko. xam ni sama jëflante ak yow rafet na. te loolu ñi ma ci am. wallaay la du jeex.